booy bëri da ngay liggéey boo fu tee koo ñun laa ba noppi am lu ñu wax parce que ñun liggéey rek lañ xam xoolal maam Fall kàddu ya wop doo ko gis dugg si wala ngaa dugg da ngay waay yaatu tam soo koy sàmmee liggéey bañu ma ko si laam waaw sànni ko ba xam ne xataraayu wala xataraayu xataraayu sama waat liggéey bañ ko ko liggéey bëgg naa ko soo bul waane waaye waaw topp ko rek
waay mbër gi sa suuf doon na ko mbër ma doon na ko tamit dafa nekkoon ba tënk ci baar yi ay waay xale yi foofu la ko daw di flexionné yaa si wet yi xale bu ko si mën xam waaw Anaconda maa ngi jégalu Yankaw moo bëre woon ak Ronaldinho combat spécial Boy Seye numéro 2 ñu lay bëreel Anaconda grand combat de la soirée.
Ronaldinho Yankaw mu ngi reculé ba génn saako yi xanaa tegtal la arbitre woowaat na ko waaw soo fi délibéré da ngay am avertissement arbitre la waat na diggante Ronaldinho ak Yankaw combat spécial Momo Production ñaari mbër ñu ngi leewtoo diggante Ronaldinho ak Yankaw ñu ngi leewtoo Ronaldinho Yankaw ñu ngi demee wet ñu ngi leewtoo Ronaldinho Yankaw Ronaldinho Yankaw ñu ngi leewtoo Ronaldinho Yankaw ñu ngi leewtoo abi nee na ngeen bëre ñaari mbër yaa ngi leewtoo Ronaldinho Yankaw abi nee na ngeen bëre ñaari mbër yaa ngi leewtoo Yankaw door na Ronaldinho daw na yor ko jàpp na ko bal na ko Yankaw daan na Ronaldinho Yankaw daan na ko doole doxul jàmm doole doxul jàmm doole doxul jàmm Yankaw daan na Ronaldinho jël bu rëy doole doxul jàmm combat spécial de la soirée Yankaw daan na Ronaldinho combat spécial Momo Production